أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di jullee ko salmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko. borom bi subhaanahu wa taala di ko ñaani tamit mu suqali daara yi, yombal liggéey bi, jàppaleen ndongo yi tamit yombalal leen mokkal, yombal yi tamit jàngalekat yi lañu mën a toogee ak li ñu mën a muñee ci liggéey bi. mbokk yi ñu ngi ci baadu wasaaya li muallimi xalaqaatul quraan, leen ci ay dénkaane yoo xamante ni moo jëm ci jàngalekatu alquran ki nekk ci daara. ñu ngi ci ñaareel tomb bi nga xam ni mu ngi wax ci dénkaane yoo xamante ne bi day jëm ci nu ñuy jàngale ak yoon yi nga xam ne moom la ñu tër muy al asalib ak tarbawiya. ñu ngi tolloon ca loolu tamit ci juróom benneel tomb bi fa lañ tegoon suñu baaraam ci bind bu mujj bi. tey dañu war a tàmbale ci juróom-ñaareelu tomb bi. juróom-ñaareelu tomb bi mu ne alxadaru min altawarruti fi nawbaat alxadab athna mawqif tarbawi. jàngalekat bi na moytu lool mer di ko not waxtu bu buggee jubbanti boo xamante ne ci yar la jëm, bëgg a yar ndongole ci moo xam dara bu mu def wala nu mu tëddee wala lu ñu santoon mu bañ koo def wala lu ñu tere woon mu def ko. ak lu ci mënti xew, jàngalkat bi bu demee ba nga xam ne war na àgg ci war koo jubbanti ca yooya, mun na fexe ba mer moom bu mu ko not. waaw, parce que ku mer rek mënatoo jubbanti, loo def day yàqu. waaw, loo def day yàqu, kon moo tax mer bokk ci. mer nag ak ñëkkal sa kanam du benn. mën ngaa ñëkkal sa kanam ba nga xam ne kenn ñëpp na xam ni kii moom changé na, wala lii ma def nii moom neexu ko, waaye ñu gis ko ci kanam gi nga xam ne bu ko nit gisoon lu muy jàpp sax moom mel ni kii day jàpp ni kii dafa mer. waaw, kanam gi ni muy mel ak noonu, waaye yow sa bopp da ngay xam ne xol bi moom merul. bu baax boo war demee ba nga xam ne ci yar nga jëm rek na nga moytuk mer, parce que boo meree rek dootoo mën a contrôler sa bopp te dootoo daanaka gën ngaa bari ku mer moom lu muy def lu ne bu paree réccu ko. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñu wax ni laa taxdab, bul mer, bul mer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daaw nañ def dara kanam gi mu ñëkk ci kanam gi mer ba ñu xam ne kii moom mer na, waaye du jël benn action. waxtu boo meree rek bul def action. waaw, waxtu boo meree rek bul yëngatu. ñi nga xam ne dañuy ulama nafsaani yi lañ, nga xam ni ci doomu aadama la ñuy yëngatu, dañ naan waxtu bu nit ki waxtu woo xamante ni bi am na benn melokaan bu soppeeku ci nit, benn melokaan bu soppeeku ci nit, dafa am ci cër yi yoo xamante ne bi yow ñooy gën a yëngatu, ñooy gën a yëngatu. tarkiis bi fa lay gën a nekk. mooy nit ki bu kontaanee xol bi dana yëngatu, xel mi dana yëngatu. bu meree xel bi day tuuse lu bari sànni ko ci yuur gi, waaye bu meree xel mi bu yëngatoo fi muy gën a joxe moom mooy da koy jox loxo yi. doo bëgg lu dul jëfandikoo dara rek loo xamante ne bi amaana day gaañe. moo tax daanaka cër yooyu noonu nga xam ne mooy dem atrophie, bu nit ki meree atrophie ñooy gën a tuusew, ñooy gën a taxaw positionné wu pour mun a pour def action. moo tax waxtu booy def action rek day ëpp, parce que dootoo mën a te contrôler sa bopp. juróom-ñetteel bi xarsu ruuxa tanafus sharif bayna tullaab fa innaha min awaamil al indibaat wa tafawuq wal ataa. nga fexe ba xale yi ñu am ruuxu tanaafus, moom mooy jongante, ñu am
jogante seen diggante, jogante goo xamante ne bi jogante gu tedd lay doon, jogante gu baax lay doon boo xamante ne bi du indi fiiraange, du indi coxor seen diggante, du indi tamit lu xaram ci seen biir. moom mooy tanaafusu sharif. loolu am na ay yoon yu bëree bëri yu ñu ko mën a defee, am na yoon yu bëri yu ñu ko mën a defee. dinaa jox benn ci ay yenn misaal rek. benn moom mooy nga teg masalan, nga teg, buñ ci joxe misaal rek, nga teg 100 francs, xalqa bi ku njëkk a mokkal rek moom 100 francs bi. loolu benn misaal la. wala nga tegal leen benn paquet biscuit, wala nga teg ñetti paquet biscuit, ñett ñi njëkk a mokkal ñoo moom paquet biscuit bi. ku mokkal nga jox ko paquet biscuit, ku mokkal nga jox ko paquet biscuit, ku mokkal nga jox ko paquet biscuit, ku mujjee ñëw nga ne ko jeex na. ba ci tàngal yi tamit waaw. wala boog ñu def beneen, mooy nga ne leen ku ëpp lu mu mokkal ci semaine bi, ku ëpp lu mu mokkal ci semaine bi, kooku moom la ñuy jox batalul usbu. ñun dafa am benn kii bu ñu créé boo xamante ne batalul usbu lañ koy tuddee, mooy jàmbaaru semaine bi. jàmbaaru semaine bi ni ñu koy defee mooy ni daanaka benn bind lañ soxla ci yow ci bis bi, nga bind nu ngi koy mokkal sa bind dem. boo jëlaatee bindab suba, boo ko mokkalee tamit amul problème, boo ko mokkalee baax na. boo ko mokkalee boo ñëwee ñu noté la ni mokkal nga ko. ci semaine bi loo mokkal baax na, semaine bi loo mokkal baax na, journée bi loo mokkal baax na. na nekk lu mokk rek, bu paree nga mën a jëlaat ci bopp saar bi tari ñu sa nu koy xee sa muraaja. kon bu fekkee ni loolu am na, da ngay gis ni xale bi dina la mën a jox lu bëree bëri, day joxe lu bëree bëri. te day tax yi tamit nga xàmmee jàmbaar yi. gis nga yenn saa yi di nga gis xale boo xamante ne bi yow jàpp nga ni kii moo gën a nëx xel ci sab xalqa, fekk na amaana moo ci gën a nekk jàmbaar. dangaa yeewagul xel mi. kon boo wutee munaafasa, jongante ci biir ñaar ñi nga ne diw de moo la gënoon a moo la njëkkoon a tari, tey loolu na xoole ba mu njëkk laa tari. bu soo nga ne démb de diw moo njëkkoon a tari, tey ma seet nag yéen kan moo njëkk a tari, aywa bismillah. waaw bu ko defee nga ne diw de bopp saaram moom ba ci suuf jàng na ko ñaari juum rek la ci am, ñaari taxaw la ci am. diw boobu jàngee bopp saaram bi ba ci suuf amu ci benn juum. diw de boobu muraaja amul benn gag, amul benn faay. diw de benn la am, diw de ñaar la am. ma seet yow suba nooy def. bu ko defee bu ñu demee ba gëm loola, jàngalekat bu ci nekk nag dana ci am yoon, mooy yaay seet yoon bi nga xam ne moo la juubu nga daa koy def. waaye fexeel ba nga am ruuxu tanaafus diggante talaba yi. bu boobaa dinañ la indil loo xamante ne bi wallahi da ngay foog ne xeluk doomu aadama àggul foofu noonu. Cheikh Taala Keera xafidahullah mu ngi fële ci Aïchatu ummul muminin, dama waxtaan ak moom bis ca jooju jamono suñu bind daawul paase sumun. dama ne ko man de sama aqsa dars moom ci xale bu ñu àggee ku ci dem ba war a mun a àgg sumun rek foofu laay taxaw yow bis mu nekk sumun ngay jël. mu ne ma ma ne ko waaw, mu ne ma xale yi mën nañ lu ëpp loolu de. mu ne ko mu ne ma waaw. ca laa bàyyi xel ca wax jooju mu wax, di jéem a liggéey ak loolu. effectivement ma gis ne xale yi mën nañ lu ëpp loolu, waaye nag munoo leen koo jox yow. ñoom ñoo koy jëlal seen bopp, ñoom moom mooy dem gëm ni man mun naa lu ëpp li mu daal di def loola. mu daal di def loola. loolu foog gëm-gëm googu noonu da nga koy xarsu ci talaba yi. te yoon bokk na ci yoon yi gën a gaaw pour joxe loolu noonu moom mooy nga defal leen munaafasa. juróom-ñeenteel bi alxadaru min at-tanaaqud fi tatbiq anzimati alxalaqati alquraniyati wa aadaabi taallum aw musaahalatu fi dalika
aw tarajua fi ma azama al muallimu alayhi. jàngalekat bi na moytu lool muy juuyoo wala muy woroo ak li nga xam ne mooy organisation bi nekk ci xalqa bi ak teggin yi nga xam ne loolu lañu tër. loolu na fexe ba bu mu woroo ak moom. mooy ni yaa wax ne nañ def lii, yaa soppi def lii. yaa waxoon ne nañ taxaw ci lii, heure bii ne ñëpp tari, heure bii ñëpp ñëw pour tari, mun ñoo gis ku leen téel wala nga nekk inchiral ci leneen. loolu misaal la ca rek. waaye li nga xam ne moom lañ tër ci xalqa bi yow sa bopp nga joxe ko, wala boog mudir bi joxe ko, wala mu raqib bi na bugg naa ngeen doxalal ma lii, ba loolu ñu tasaare ko ci talab ñëpp xam ne lii lañ war a def, bu boobaa nag ñëpp taxaw. jàngalekat bi tamit warul nekk koo xamante ne bi day def tasaahul, day oyofal organisation yi nga xam ne moom lañ teg. organisation yi ñu teg ci xalqa bi kenn du wuuteeg moom, kenn du oyofal yi tamit. da jàngalkat bi tamit bu mu dellu gannaaw ci li nga xam ne dogu na ca. bu dog woon ci ni tey xalqa bi ku mokkal ku ne bu mu du fi génn, ku mokkal ku ne bu mu du génn, taxaw bokk ko ci kàddu yu dëgër, bu mu ci dellu ginnaaw, na ci continuer. ku mokkal bu mu génn, ku mokkalul bu mu génn. waaye bu fekkee da nga koy def ne ku mokkal bu mu génn, mu dem ba mu des ñaar ñett nga bàyyi leen, ñeneen ñi dañ non bu ñu ëppee mokkal rek dañ gaay doo am najaax ci sa liggéey bi. foog waxtu bu nekk di nga gis ni dana am ñenn ñoo xamante ni ñuy des loolu la ko ni ñu koy waxee jàngalekat bi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. kon ay mbiram bu muy woroo de lu mu wax rek na ci am azima, na ci dem. yenn saa yi na nga dem ci loo xamante ni bi yow sa bopp doo ko bugg a dox, doo ko bugg a def. yow sa bopp doo bugg loolu mu dem. mooy day metti ci yow, li nga def nii. xale bi da daan mokkal lu bëree bëri tey bi nga tegee nizaam bi ni ku mokkal bu mu génn, bis boobu fekk mu ànd ak tayal, ñàkk cawar tàng goo xamante ne bi tax na mënta mokkal, bu boobaa bu mu tax kooku nga kon garaawal xaral ma bërëxal ko, da ngay yàq sa liggéey, bàyyi ko foofu. waaye nag di nga gis ni kooku du la neex yow, parce que gis nga ni kii jàmbaar la. amaana moom tamit du ko neex parce que naam pourquoi oustaz bu may def lii. léegi bu la laajee li ko wax rek moom mooy loi bi da lañ tëral. bu ma sañoon nag doo taxaw parce que fan yëpp yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi mokkal, tey nag xaw ma lu xew, waaye nag lii rek lu moo mën a am nag. waaw da ngay bës sa xol yenn saa yi pour def yenn yi. waaw da ngay bës sa xol yenn saa yi pour def yenn yi. fukkeel bi al muxaafadatu ala mawaacid duxul tullaab wa xurujihim min wa ila al xalaqa al quraaniya. nañu sàmmwante yi tamit ak waxtu yi nga xam ne ci la ñuy dugg wala ci la ñuy génn ci biir xalqa bi ak jëm ca xalqa ba. kon waxtu dugg ak waxtu génn yi nañu sàmmwante ak moom. 9h30 la ñuy dugg, 9h30 na ñëpp teew ci xalqa bi. 9h la ñuy dugg, ne 9h na ñëpp teew ci xalqa bi. midi la ñuy arrêté, midi fu mu jotee fu ne mu dara sa arrêté waaw, midi fu mu jotee fu ne arrêté na jàng bi taxaw. kon heure yooyu noonu dañ koy respecté. bu ko defee emploi de temps bi nga ci teg, jadwal al amal zamani bi nga teg, heure ba sàngam ba heure sàngam ci la ñuy tari, heure sàngam ba heure sàngam ci la ñuy bind, ci la ñuy jël nu ñu koy waxee janbal lawxe bopp saar la ñuy tari, bopp saar wala maa qabla, comme ni nga xam ne noonu la ko ñenn ñuy waxee yëpp jàmbal lawxe maa qabla, nu ñu koy waxee raxas bind démb. waaw kon loolu yëpp ci waxtu woowu noonu dañuy fexe ñu respecté ko ci waxtu wi, liggéey ko ci heure. bu ko defee di nga mën a gàññi lu bëree bare da nga xam ne lii moo fi jógee ci lii laay def. xale bi tamit day dem mujj day miin ni man bu ma jógee ci lii laay def, bu ma jógee ci lii moo ci topp, bu ma jógee ci lii moo ci topp. bu ko defee yow jàngalekat da ngay noppalu, xale bi day noppalu, ndax kenn ku nekk ci ñoom day xam lan mooy wareefam,
xale bi day xam ne bu ma xëyee 8h balaa 10h 1 heure de temps dama ci mokkal sama bind mu jeex 10h 11h damay bind damay jàng sama bopp ñu ko xe bopp ñu ko xe bopp saar mu daal di jeex 11h ma génn 11h30 midi 11h ñu ko xe 11h ba 11h30 midi wala 11h30 ba midi bu fekkee midi ngay wàcce 11h30 ba midi damay muraaja damay jàng sama juróomi damay jàng sama juróomi xisib tari ko moo xam ndax da nga koy jàng la wala da nga ko koy teel ci jamono boobu noonu waaw des na ci programme bi rek ni nga ko tëralee daal na ñëpp xam ne lii mooy li nga xam ne moom mooy saa'ir moom mooy dox ñëpp ñu jaar alal jadd kon loolu jàngalekat bi da koy bàyyi xel bu baax a baax te da koy sóor yi tamit loolu di fukkeel tomb bi ñu teg suñu baaraam foofu noonu ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko di ñaanal borom muzakkira bi bu baax a baax a baax professeur Sidi Yahya al mufattish Sidi Yahya Kunta xafidahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu ñaan borom bi subhanahu wa taala suqale mboolem daara yi jàppale mboolem sëriñ daara yi ak mboolem koo xamante ne jàngkat la ak kulla muallimin linnaasi al xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu